amul noppalu amul dallu nañ takkaat laxasaay fas yéene jublu suñu liggéey daara ji ni ñu ko bëggee tabax ko mu dem ci kaw daf ko institut bu mag di fi jàngale alquran ñu fi mokkale alquran di fi mokkale ay xadis chaque at ñu ngi def conférence yu mag ñu ngi tare ay kaamil loolu mooy suñu yéene mooy suñu bëgg-bëgg kon nañ si def passeef def si yitte di ñaan. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj koo xam ne du julli fajar buñ ko waxee mu ne kuy nelaw kenn du ko bindal bàkkaar. lu ëpp ci ñi wax baat yu mel noonu mooy ñi seytaane jekk ko ba noppi léeg-léeg nit ki day def bàkkaar ba noppi seytaane moo koy sax lam war a tontu mu ne ko lii daal nangam moo koy wax lam war a tontu xam nga li baax ci ab jullit mooy boo juumee buñ la waxee nga jubbanti ko xam ne man mii day wax dëgg kii di ma wax lii moom su ma julli ak su ma ñàkk julli moom wàññiwu ko dara jëriñu ko dara xëy na man dafa bëgg lu baax ci man daa bëgg ëllëg buñ ma dencee ci bàmmeel ma bañ fa am jafe-jafe waaye moom doyu ko dara ndax moom mi ngi julli mi ngi def li muy war a def kon bu ñëwee naa ma jullil ak nangam kii ku ma bëgg la ndax bañ na ëllëg ma am mbugalu yowmal xiyaam kii daa bëgg bu ëllëgee bu ñii duggee àjjana ñii dugg sawar damaa bëgg a gis te ñi dugg àjjana kii daa bëgg bu ma ëllëgee bu ñuy xisaab ma bokk ci ñii gën a gaawale am xisaab loolu la ma yéene ni moom amu ci benn coobare ndax man su may julli lu ma ko xam nga loolu jullit bu baax boo xam ne xolam defaru na noonu la war a xalaati mais jullit bu seytaane man nag boo koy wax dara da lay indil tontu seytaane yàlla bëri na yërmande gaa yi dañuy wax nangam seytaane moo koy wax loolu wa zayyana lahum sheytaanu a'maalahum alxuraan na ko wax nee na seytaane mooy jël da rafetal leen yow daal nee nañ nangam soo dee mu sukkandiku ci loola ba dee ñëw mu gis musiba ma ko waaja doon bañ lool kon loolu day bokk ci seytaan di sa ab jullit war na koo wattandiku war naa góorgóor ba bu juumee mu xam ne mi ngi ci njuumte waaye juum ba noppi nag di dëgër bopp di wane ne nekkuma ci njuumte koo koy def defu ko kenn bu la nit ñi bàyyi nga continuer noonu mbugal ma kooku rek moo koy gis yu mel noonu bari na lool ay jullit yoo xam ne dañ koy def wala kulli haal jullit bi nga xam ne moom lañ wax ne ko yaa ngi tëdd di nelaw kenn du la bindal bàkkaar mooy ki nga xam ne loola da du coobareem maanaam julli jot na yàlla moo dogal ci coobareem nga yeew rek fekk jant bi fekk yeewoo ci guddi gi benn yoon kooka kenn du la bindal bàkkaar amma bu dee mën ngaa yeew wala yee nañ la wala am nga ku la yee wala mën ngaa def benn jumtukaay nga lànk bañ koo def nga ne yow yaa bëgg a biddanti xam nga xamal nga ko sa bopp daa am ñaar am na koo xam ne moom yàlla moo dogal mu biddanti ndax ay nelaw moo man borom koo xam da nga tëdd amoo kenn ku la yee amoo benn jumtukaay ba nga biddanti nga ne yeewoo benn yoon nga xam ne lii moom xam nga ne coobare yàlla rek la kooka kenn du la bindal bàkkaar am maana ki tëddi nelaw ñu yeew ko ne ko jógal julli wala moom mu yeewu ci diggante bi xam ne julli jot na wala mu mën a def ay pexe ba mën a yeew mu lànk bañ koo def nga xam ne moom lam jublu mooy seytaane ne ko tëddal rek yow nangam ñu bare dañuy jàmbaare ci jaamu yàlla waaye ci fajar gi la leen seytaane man ndax fajar gi day neex wala mu sedd mu xalaat loolu ne la ndox mi ni méttee yow da ngaa sonn sa yaram waa ngi ne di metti nangam fekk boo jógoon jàpp rek loolu lépp dañ ci yow boo jógoon jàpp rek lépp dañ ci yow kon kooku la ñuy wax ne bu fekkee daa tëddi nelaw amul benn coobare far mu yàlla mi dogal mu biddanti kenn du ko bindal bàkkaar bu yeewoo day jàpp julli rek amul bàkkaar am maana ki nga xam ne am na ko yee wala sax ñu yee ko mu ne bul ma yeeti wala ñu yee ko mu tëdd xëccaan bàjjeem sanguwaat la Sëñ Tuubaa waxoon rek ne kooku moom bay boobu mu mën a jël loxoom teg ci kaamil ne mi ngi dajale ay bàkkaar yoo xam ne mu ëpp ay montagne te mi ngi koy def bis bu set di ko dajalewaat te bu ca deewee dañ koy jàppee ku nuur ci bàkkaar ba faatu te kooku yàlla nañ ci yàlla musal ndax kenn du am ci moom yaakaar. kon loolu lañ leen di loon tey ci wàllum tontu laaj mu jëm ci wàllum julli fajar kon ñu gën cee def yitte te xam ne ñun ñëpp ku ci nekk yaa ngi yor say programme saa boo xëyee yaa ngi dox ci mbirum àdduna te mbirum àllaaxira dafa doon loo xam ne moo ñu war a gën a ñor ndaxte nag foofee kër la boo xam ne day sax te àdduna day jeex kon ñu bàyyi waat ci xel bu baax def ci yitte def ko li nga xam ne moo di suñu habitude ba mu bokk ci ñun kon bu leen fàtte abonné activer cloche bi partager vidéo bi joxe seen xalaat ci commentaire. amul noppalu amul dallu nañ takkaat laxasaay
fas yéene jublu suñu liggéey daara ji ni ñu ko bëggee tabax ko mu dem ci kaw daf ko institut bu mag di fi jàngale alquran ñu fi mokkale alquran di fi mokkale ay hadis chaque at ñu fi def conférence yu mag ñu fi tare ay kaamil loolu mooy suñu yéene mooy suñu bëgg-bëgg kon nañ si def passeef def si yitte